waaye nag dama am yeneen métier yu bokkul ak ñaan kese ñaan gi li ma ci dugal mooy faj aajo yi jullit yi faj aajo yi taaliba yi ab bépp njàqare bu waay am lu ma ci mën daa def sama kem kàttan. salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen safo seen site bu mag bi di DSTV la seen religion et actualité ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara seen émission waxtaane xam-xam tey ji ñu seeti ku mag ñu koy wax Serigne Khadim Cissé Rahman macha allah borom xam-xam bu mag di ko yàlla may suñu Khadim bu ko defee da nga naan nuyoo mbokki internet rek bu ko defee ñu la dugg ci waxtaan wi incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di dalal bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh laa xawla wala xawata illa billahi aliyyil azim ñu ngi leen di nuyu mbokki biir réew mi ak mbokki bitim réew yëpp fas yéene waxtaan ak yéen as laf ci xam-xam laabirante rek ci laaj yi ak tontu yëpp bisimilah. jërëjëf Serigne Khadim macha allah ci nuyoo bu am solo boobu Serigne Khadim mel ne suñu waxtaan dañu koy tàmbaleeg li nga xam ne mooy wàllu ubbikaay bu mel ne tëju gi bari na lool foo waaye làmb rek mu dëgër tubaarikala Serigne Khadim wàllum ubbikaay na la def ak moom. waaw yaaram wala ubbikaay moom liñ la ci xamal mooy yàlla may nañu ci ay may yu bëree bëri mooy nit ki ak koo man di doon su fekkee yàlla dafa dogal nga ñëw wala nga contacté ñu dañuy laaj sa tur waajur bu jigéen ñu xool sa mbir suñ xoolee gis ne li la tëj lii moo la tëj ñu war laa ubbi ñu xam ne lii leen lay ubbee fii la ñuy jaar fii la ñuy jaar ak fii la ñuy jaar bu ubbi la bu dee ci wàllu lu mën di doon rek ak tëju goo mën di tëju rek bu soobee yàlla bu ñu ci jëflantee da nga ubbi ko incha allah bu soobee yàlla. wala ubbikaay mel na ñi ci ñi nga xam ne maanaam bala ngaa ubbi nit foog mu ñëw ba ci yow wala ñi nga xam ne dañoo nekk extérieur nga xam ñoo nekk bitim réew ñoom lan nga mën a jëflante ak ñoom. wàllu ubbikaay moom amul ñëw bu la neexee nga ñëw waaye lu mu ci mën di doon boo ma contacté bañ wax téléphone ba déggoo man ak yow incha allah la yàlla daan maye su ko nanguwul foo mën di nekk moom li ñuy ëppal solo mooy ñu ubbi la rek te ubbi la moom bu soobee yàlla ma ñu daan far ci loolu danañu ci far ñu ubbi la ci incha allah. suñu xaarim bala ñoo sori mel ne suñu xaarim ni mu ko wax ci wàllum ubbikaay fu seen waxtaane yeneen ponk waaye suñu xaarim mu ngi ko doon laaj maam xam-xam bi ak ni mu ko waxee noonu maanaam suñu xaarim xam-xam boobu da ko génne jàngi ko wala lépp ci biir réew mi la ko defee. waaw xam nga bi jàng jotee damaa dem jàngi ba xam lépp loo xam ne lu ma war a xam la donte nag xam-xam xaw ma bokk ci waaye damaa dem jàngi ba xam li ma war a xam dem gëstu ji lasaraar ba xam ci li ma ci war a xam ñëw fas yéene te laabire jullit yi laabire ci taalibe yi itam laabire ci mbokki jullit mbokki taalibe yépp ak mboolem njàqare bu ci waay am luñ ci mën daal suñu kem kàttan daan la ko ci defal te suñ ci pare yaakaar naa ne incha allah da nga gis résultat yu leer gis njariñ lu leer nañu incha allah. kon suñu xaarim su ma ko déggee moom xam-xam da ko dem jàngi waaye nekkul loo xam lu mu doon la wala dara. waaw suñu maam nag ci lañ nekkoon suñu waajur nekkoon ci ñu ñëw fas yéene cee nekk waaye lu mu ci mën doon tamit da ngay jàngi dem gëstu ji dem xaw a dox lu bëree ba xam dajale ko door a ñëw nag toog. macha allah. suñu xaarim jërëjëf ci ni nga ko waxee noonu waaye suñu waxee ubbikaay waxtaan yi te xam-xam muy fi nga xam ne fi nga ko sàkkoo muy loolu dond waaye jàng ko tamit dolli waaye suñu xaarim bëgg nañu waxtaane wàllum bayra moo xam bayra place la wala comme bayra njaay wala yeneen bayra yëpp rek xam ndax moom bayra mel na ni ku ne soxla na ko. waaw bayra moom damay wax ne biñ ci liggéey ñun ak loo mën di liggéey ak loo mën di jaay ak loo mën di yëngatu ak bayra boo mën na soxla yaakaar naa suñu la ci liggéeyal suñu bayra ba nga jëfandikoo ko danañu la dégg da nga mucc da nga am wërsëg te da nga am bayra bu wér a wér incha allah. suñu xaadim macha allah bayra damay dégg ñu ne bayra waaye bu ñu waxee bayra tamit danañ wax muslaay suñu xaadim ndax bayra moom day ànd muslaay wala da nga ñëw mu defal la bayra defal la muslaay. waaw man bayra nag ku ma koy liggéeyal damay xool ki ma koy liggéey ab ansam ay atam fi mu toll daal su ma ko xoolee ba xam moom ma laaj ko ay atam fu mu toll su boobaa am na kaaraange yoo xam ne moom lay boole bayra bi pour liggéeyal la ko nga am bayra am kaaraange soo amee bayra te amoo kaaraange tamit doo mucc waaye su fekkente ne da nga am bayra am kaaraange incha allah da nga mucc. su ma déggee suñu xam daal bu ñëwee ku ñëw di wut bayra moom kaaraange la lay lijjanti parce que la wax lu mu la defal bayra. waaw dama lay wax dañuy waxtaan ba déggoo ma laaj la say at nga ne ma temps la am na bayra boo xam ne li fekk amoo kaaraange googu boo leen boolee rek dana la jural musiba. macha allah suñu xaarim wàllum bayra macha allah ni nga ko waxee suñu xaarim xam-xam rek mu wóor ñu fàttaliwaat ko Serigne Khadim tubaarikalla borom Ar-Rahman macha allah gi ngi ni mu ko waxee waaye suñu xaarim bëgg na ñëw ci wàllum këyit ku bëgg ay këyit moo xam ci béréb yi nga xam ne dañuy laaj wàllum papier wala muy tukkeeg lu mel noonu suñu xaarim nan la def ak loolu. waaw bu dee ci wàllu ubbi ay këyit moom noo ko soxlaa ak foo ko soxlaa
suñ ci waxtaanee ba déggu moo xam nga ne bitim réew bëgg kayit yu la indi Sénégal wala nga nekk Sénégal bëgg kayit yu la génne suñ ci waxtaanee ba déggoo incha allah diir bu gàtt nga toog diglu ma léegi nga am ay kayit yu wér incha allah moo xam yoo bëgg a génne dem la yoo xam yoo bëgg a duggewaat ci réew bi la. kon daal nit ñi war nañoo seet suñu Xaadim ndax wàllum kayit moom mel ne suñu Xaadim wàllum kayit lu jafe-jafe la ci suñu réew mi nii. waa kayit moom suñ borom dama cee may tawféex defal ma ci ndimbal gu wér a wér a wér goo xam ne yaakaar naa du lu may làmbut sax. macha allah ku ma ci jëflanteel bu soobee yàlla bu dee ci wàllu papier rek sa xol dana sedd incha allah moo xam nga ne fii bëgg a dem moo xam nga nekk foofu bëgg a ñëw. macha allah suñu Xaadim ci wàllum kayit ni nga ko waxee waaye suñu Xaadim bëgg nañoo ñëw ci wàllum néew kattan mel ne loolu tamit mel ne jàngoro boo xam ne ñu bëree ñu ngi koy jàmbat suñu Xaadim wàllum néew kattan nan nga def ak moom ak lan moo koy sabab. waaw bu dee wàllu néew kattan moom yaram. moom it yàlla may nañu ci. ba képp koo xam ne yàlla dogal na nga ñëw jàmbat ñu ko fi. ñoo ko fi mas a jàmbat fii de dellusiwaatuñ. dellusiwaatuñ képp koo xam ne nga yàlla dogal na mu arwe la. ak nu mu la mën a arwe. dañu koy xool ba pare rek. waaye de buñ ko xoolee ba xam ne lii mooy sabab bi moom jàppal ne loolu moom bu dee guddi la saafara wu na bu dee bëccëg la saafara wu na incha allah. wàllum néew kattan foofu danañ fi taxaw tuuti mu ne wàllum néew kattan am ñoo yow yan ak yan nga yaakaar ne moom lay dikki nit ki parce que am ñoo xam dañuy wax ni rab la am ñoo xam dañuy wax ni maanaam di fooy sa bopp yooyu moo koy indi. waa xam nga néew kattanam daa bëri nu muy tàbbee ci nit ki. moo xam ngay fowee sa ndaw. wala nga nekk mag di fowee sa awra. wala nga amee rab. wala nga ñu gàllankoor la am gàllankoor ci mbirum soxna. xam nga jigéen ñi tamit daanaka bàyyiwum dara. waaye bu soobee yàlla buñ ko xool rek. ba xam ne lii la moom baat ak tontu la doon incha allah. ba tey wàllum néew kattan mu mel ne comme ni nga ko waxee léegi muy ñoo xam ne dañuy fooyee seen awra yooyu noonu ndax loolu rab rek moo koy def wala maanaam di am lekk yu baaxul yu ñu lekk wala lan nga yàpp ne moo ko faral di def. waa xam nga lekkee tamit ci la. waaye fome tamit ci la. fooyee seen ndaw gi ci la. fooyee seen kanam yi tamit ci la. yooyu yëpp bu na ci da koy def. waaye lu mu ci mën doon rek dañ koy xam. mën la cee dimbale incha allah. incha allah macha allah jërëjëf Serigne Khadim Cissé borom Ar-Rahman macha allah muy yàlla may xam-xam ñu seet ko fii ci macha allah tubaarkalla suñu Khadim ku bëgg a jokkoo ak moom rek numéro yi mi ngi noonu ci suufu écran bi incha allah rabbi booy ñëwee rek incha allah seen aajo dana faju incha allah rabbi waaye suñu Khadim ñu bëgg a dem ci wàllum nopp. wàllum nopp mel ne am ñoo xam ne moom surtout jamono ji moom ñu bëree moom mel na ni bëgg nañ ko loolu suñu Khadim ni la def ak wàllum nopp. waa nopp moom sëñ bi. suñu borom dañu cee may ay may yu bëree. macha allah suñu Xaadim loolu mu doon fi mu toll lii ma la yëkkati nii. wàllu kànnaar la. kànnaar bi lu mënta faj amul ci diggante góor ak jigéen. wala diggante ñaari jigéen wala diggante ñaari góor day boole. macha allah noob la goo xam ne si ne incha allah bu yàlla dogalee ñu waxtaan ci ba déggoo. moo xam nit ku ñuul la moo xam nit ku weex képp koo xam ne sa bopp daa féete kaw say tànk feet suuf mënoo cee mucc daf lay jàpp. ba ci ay tubaab ak naar ak yëpp ñëpp la mën a jàpp. képp koo xam ne sa bopp daa féete kaw say tànk feet suuf. mën naa la ca jàpp gu wér te wóor incha allah moo xam foo mën di nekk nag ak koo mën di doon ci àdduna su yàlla dogalee ñu waxtaan ci ba déggoo ak koo mën di doon suñ ci déggoo moo xam jigéen joo bëgg a takkale ci faratas yàlla ak sunas Muhammad moo xam ñaari góor yoo bëgg a boole la ñu ànd moo xam ñaari jigéen ñoo boole bëgg ñu ànd moo xam itam fooy lijjanti dara te xam turu ñooña suñ la ci dugalee ñooña bu soob yàlla baat ak tontu la doon soo tëddee nelawal li wérte woo daal mooy bu noob doon doy ci wàllu ñaan ñoo la doy na sëkk moom yaakaar naa am na ñoo xam ne suñu gisee image bi dana xam ne lii ma yor xam nañ mooy lan moom macha allah macha allah wàllu nopp am ñoo xam ne damay dégg ñoo xam ne ay nopp 24 heures am ñoo xam ne wax noobu 48 heures muy noobu benn fan ak ñaari fan ak yooyu ndax suñu xaarim noobu yooyu moom day moom comme boobu ak bii nu mu def ak moom waaw man nopp gi ma lay jox moom su ma ko defee ba pare ndax lii dafa bari lu mu làmbuwaale loo xam ne lépp dama koo dëxañ ci biir kànnaar bi macha allah su ma ko tëjee bu soobee yàlla waxtu yi ma ko tëjee bu delsee laa la may am na yoo xam ne nag laa wax am na yoo xam ne dana def ñetti fan ñetti guddi na ko fanaan door a jàpp waaye lu mu ci mën doon rek day aju ci ki ma ko séqal ak ni ma koy séqee ak moom macha allah comme daal wàllum noonu moom ku ko bëgg mën ngaa ñëw fii ci Serigne Khadim Cissé tabaaraka lu ñu ko waxee léegi rek muy borom xam-xam di ko yàlla may numéro yi mi ngi leen ci suuf écran bi ku bëgg a jokkoo ak moom incha allah rabbi dana la teg ci yoon waaye Serigne Khadim bu ñu waxee wàllum noonu bëgg nañoo wax ku bëgg soxna wala borom kër ndax mel na ne am ñoo xam ne dana labat dem ba sori waaye dafa mel ne day am ay gal yu ne ci biir daal yoo xam ne doo xam lu muy nuru waaw xam nga soxna moom mën nga koo bëgg jamaale am ci mën ngaa bëgg soxna jëm fekk ci sa moroom góor di ci jamaale ak moom boobaa mën naa andi ay complication bu fekkee nag yàlla dafa dogal soxna si nga bëgg mu bëgg la ngeen dem ba ci biir yàq am ci
wala ngeen dem ba ci biir ak réeroo am ci lu mu ci mën doon soo ma contacté suñ ko xoolee ne la soxna si yàq gi lii la wala réeroo gi lii la wala lii moo sabab déggante gi amut su boobaa suñ ci waxtaanee ba déggoo incha allah su war a ne soxna dana la ci ñaanal bañ muur ko indil sa biir kër incha allah. macha allah. oh macha allah ci ku bëgg wàllum soxna wala borom kër ndax bu ñu waxee soxna tamit danañ wax borom kër. ku bëgg borom kër tamit suñu xarit. képp koo xam tamit bëgg nga borom kër muy jigéen incha allah bu soobee yàlla su fekkee yàlla dogal nañu waxtaan ba déggoo yaakaar naa diir bu gàtt sa biddo fekk incha allah nga am borom kër bu soobee yàlla. macha allah borom kër bu gën ci yow sax. macha allah. suñu xaarim macha allah li nga ko waxee muy lu am solo waaye suñu xaarim wàllum actualité. moom mooy bëgg nañ cee ñëw ndax moom it ci mbir mi la bokk actualité fi mu toll nii ñu ngi jub élection présidentielle 2024. maanaam maam lan nga gisee réew mi ak ni mu yëngoo mbirum Ousmane Sonko nga xam ne fii nii ñu ngi naan dana bokk ak du bokk wala suñu xaarim moom nekkul koo xam dana suivre actualité. waaw actualité moom dama koy suivre bu baax di ko topp. waaye ni ma gisee réew mi nii. ak ni ma gisee ñu koy waaje nii. mbett dana ci am incha allah. mbett dana ci am. lool sax. mbett dana ci am lool. ndaxte bari na luñ foog ne mooy am. te du am. bari na luñ foog ne du am te dana am. moo tax man la mbett dana ci am. xëy na buñ ci duggee day waxtu wi da ciy jël lu bëree bëri ca temps bi amul. temps amul mu xat. waaye daal li wér te wër moom mooy. Amadou Ba mi nga xam ne moom la président Macky Sall jiital. su yàlla dogalee mu bëgg a gañe réew mi. dana fexe ba. maanaam waajal boppam ci wàccaay yépp ci wàccaay yépp na la bàyyiwuma dara waaye su dul lool rek mbetteel moom mën naa am bu wér a wér te mbetteel mu bette lay doon sax mu bette lool moo tax ni ma gisee fi mu toll nii fi réew mi toll nii surtout ci langue politique yi loxo dana dem gémmiñ incha allah waaw waaye fi ñuy def mel na ñu bëree bëri yaa ngi wax Amadou Ba mais ñu bëree bëri ki ñuy wax Ousmane Sonko mel na ni xel yu bëree bëri xalaat nañ ko waaw xam nga gàllankoor dafa bëri ndax boo xoolee li dugal ak li ñu récité kenn xamul nu mu toll kon moo lay xamal ne la mbetteel dana ci am ndax bari na ñun jàppoon ne danañ jàll ci jàlluñu bari na ñoo xam ne jàppoon ne duñ jàll ci jàll nañ foofu laay wax moo tax ma leen mbetteel dana ci am te Ousmane Sonko nag yaakaar naa ni moom élection yi su ci bokkul la mbetteel di gën a am sax la mbetteel di gën a am ndax Karim mii ñu bëri foogu woon ne dana bokk ci élection yi te li ma siifur démb ak tey dafa mel ne jàll na mais Sonko ñu bëree nee na mën naa bokk parce que suñ ko sukkandiku ci yoon ak li nga xam ne wala teg si wax Ousmane Sonko amul tari amul lenn. waaw xam nga Sonko moom mbiram fi mu toll doxatul si yoon. ndax bu doon dox si yoon bu yàgg lañ koy bàyyi mu libre total dem fu ko neex doxi ay soxlaam bu fekkee ne doxal yoon rek. kon kenn waxatu ko heure bi fekk na ko mu dem doxi soxlaam bu yàgg. kon da nga gis daal Sonko maanaam li ñu teg ci kawam lépp dañ ko ak jaay doole la waaye du yoon. ak jaay doole du yoon bu doon yoon nag kenn waxatu kon fàtte nañ sax affaire Sonko kon ba léegi mi ngi ci mbedd di dox ay soxlaam di yéeg ci avion yi ko wàcc comme ay moroomam waaye du yoon wuñ ci doxal. mel ne ñu ngi wax wàllum diggante ma ak Mame Mbaye Niang mel ne dossier bi dafa mel ne ubbiwaat nañ ko kon yaakaar nga ne daal kon Sonko njortuma mu génn ci bunt yi nga xam ne moom maanaam mi ngi ci daal ci guddi yi nga xam ne nekk na ci fi mu ne nii. Sonko moom bu fekkee dëgg la yàlla ba guddi yi mu toll nii. amul yoon wu koy toppati amul dara lu koy toppati. jaay doole lañ koy topp waaye du leneen. mooy ñi ko topp dañ koo topp ci di ko jaay doole won ko seen bopp. waaye du benn wàllu yoon. lépp nag dana leer ci kanam tuuti incha allah. dir bu gàtt jàpp nga ni incha allah rabbi maanaam mën naa leer ci kanam da jaay doole gi daal jàpp nga ni balaa élection 2024. lépp dana leer ci kanam incha allah lépp dana leer bu soobee yàlla. macha allah suñu xaadim jërëjëf ci waxtaan yi macha allah am na solo lool suñu xaadim Cissé borom Ar-Rahman ku bëgg a jokkoo ak moom rek mën ngaa jaar ci numéro yi ci suufu écran bi waaye suñu xaadim lan nga bëgg a may mbokki internet yi nga xam ñoo lay bàyyi xel parce que xam naa ni li ñuy def ci temps bëriwul waaye loo xam ne bëgg nga leen ko baaxee rek incha allah suñu xaadim. waaw xam nga tamit fas yi. dama leen ko indi dama leen ko présenté. fas yi moom it day dox ci wàllu nopp ba léegi. fas yi. képp koo xam ne da nga bëgg soxna. wala nga bëgg borom kër. ku yàlla boole la ak nit ca nga bañ mu rëcc la. suñ la ko ci fasalee. juróom-ñaari fan laa la may gii. juróom-ñaari fan laa la may mu jàpp la. bu dee bii. juróomi fan laa la may juróom. gu weex gii. mu jàpp la. bu dee gii moom ñetti fan laa la may mu jàpp la. incha allah. fas yi moom ci li muy dox moom. ci noob lay dox ba léegi moom. ci noob lay dox boole góor ak jigéen. boole ñaari jigéen boole ñaari góor. maam ñoo xam ne pour rataxal diggante daal. waaw rataxal diggante waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga soxla ci. contacté moom ba ñu waxtaan ba déggoo ci. incha allah képp koo ko ci fas. foo ko jaarloo fa lay jaar. foo ko jaarloo fa lay jaar incha allah. ñu xaar loolu moom fi ne nii moom mel na ni ñu bare yittewu nañ ko rawatina wàllum nopp mel ne moom macha allah comme fas yi ni nga ko waxee
waaye moom ci wàllum noob rek ci lay dox. waaw wàllu noob mais wàllum maanaam nan koy jëlee maanaam da nga koy takkal góor ki am da nga koy takkal ko jigéen. wala dama koy fas rek fi mu toll boo duggee ci néeg bi am na yu bëri yoo xam ne dama ko defar def ko fi ma koy denc dafa am béréb yoo xam ne su la neexee ma jox la nga denc sa bopp am na yoo xam ne bu la neexee ma dencal la ndax léegi da nga koy liggéeyal koo xam ne day sori nekk bitim réew nga def ci mu jox la tur yi nga soxla nga fasal ko ci dencal ko léeg ku ne fii sax koo xam ne defal lépp nga defaral ko lépp dencal ko waaye denc moom denc bu yomb la te simple. kon nit ku loo xam daal da nga koy jël di ko jox nit ki ngir mu dem fasoo ko. ankay bu ko neexee mën naa kaa jox mu takk. bu ko neexee mën naa kaa jox mu denc bu ko neexee mën naa kaa dencal man. waaw bu dee koo xam ne nekku fi daal moom maa ngi koy jël denc. waaw voilà waaw. masala kon suñu xaarim say kàddu yu mujj ci émission bi rek ak lan nga jàpp ne bëgg nga koo waxtaanee suñu xel dëju ko loo xam ne bëgg waaw xam naa ni moom li ma ta wax lépp xëy na waxtu wi gàtt na ca temps bi xat waaye daal képp koo xam ne yàlla dogal na moom sa aajo war a faju wala sa aajo nar a faju incha allah su yàlla doxee bu yàlla dogalee ba ñu daje man ak yow incha allah ak aajo man doon la yàlla daal mayee di ko nangul bu soobee yàlla sa xool dana sedd waaye boo sa xel dal ci moo xam aajo ju man doon nga amee ko fii ak nga amee ko bitim réew ci yam ñi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di joxante waa rendez-vous ci beneen émission ak beneen waxtaan ñu fas yéene laabirante waat ba lépp ndax lépp liñ fas yéene daal mooy laabire dimbale mbooleem julli mbooleem taalibe yëpp rek te lépp tege ci xam-xam itam. suñu xaarim dëgguma la waaye bëgg nañ tamit nga fàttaliwaat suñu xaarim ku ko bëgg a soxla fan la koy fekk. ci Touba tamit ndax moom Touba rek lay nekk yooyu. bu dee Touba la yaa ngi may fekk Touba Madiana 5 ci boori kër Sëñ sama soñe bu gi bu dee Ndakaaru yaa ngi may fekk Nord Foire bu dee tamit damaa ne àll ba ci village ndax man ab baykat laa ab sëñ daara laa waaye ab baykat laa. yaa ngi may fi ma la déggee yow maam nekku ni ñaan rek ngay def. déedéet ñaanuma kese yow ma ci ñaan kese ñaan gi dama ne loo xam ne dama koy fekk samay maam ne ci samay waajuri góor nekk ci ma ñëw nekk ci loolu la waaw waaye nag dama am yeneen métier yu bokkul ak ñaan kese ñaan gi li ma ci dugal mooy faj aajo yi jullit yi faj aajo yi taalibe yi ab bépp njaqare bu waay am lu ma ci mën la def sama kem kàttan wasalaamaaleykum wa rahmatullah képp koo xam ne soxla nga ñoo jot da nga ñuy woo ci 77 471 71 92 macha allah jërëjëf jërë ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع